leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nag nekk juróom-ñetti fan si weeru août si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag ñu si njëkk yéenekaay bi groupe Futurs Médias moom record mi nag mën nga fasal l'international sénégalais bii di Krépin Diatta gannaaw bi nga xam ne match bii moo doxoon si diggante Monaco ak équipe bii di Strasbourg te Krépin Diatta dugal si bii bu rëy moo tax journal bi mi ngi bind di fasal na 1-0 contre Strasbourg moom Krépin Diatta dugal na bii bu rëy ba tey journal bi mi ngi bind di fasal naan Krépin un retour de haute volée mooy Krépin Diatta mi dellu si na ak doole gannaaw bi nga xamee ne Krépin Diatta toog na lu mat juróom-ñaari weer moom Krépin Diatta mi dafa blessé woon joué wul benn match moom Krépin Diatta mi ay kàddu ñoo ngi koy fekk journal muy xamle naan j'ai galéré j'ai mérité d'être récompensé man Krépin Diatta mi nag dama sonnoon trop gannaaw bi nga xamee ne blessé woon naa lu toll si juróom-ñaari weer man Krépin Diatta joué ma ko kon nag dellu si bi nga xam ne dellu si naa ko dama ko mérité ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk ñaari équipe Sénégal yooyu nga xam ne ñoo représenté Sénégal ci coupe africaine ñu gën ko xamee si Jaraaf ak équipe boobu di Casa Sport tey ji la tirage bi si altine ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk victoire boobee nga xam ne kii di Gaynde Guédiawaye am na ko si kaw Gris Bordeaux moom Balla Gaye 2 mi moo daan Gris Bordeaux dañu jubale stade moom mu nga fasal l'international sénégalais yi nga xam ne ñoom fasoon nañu seen équipe yi trop gannaaw bi nga xamee ne seen équipe yi ñoo nga seen premier match championnat ku si mel na Edouard Mendy ak kii di Kalidou Koulibaly fasoon nañu trop si côté Chelsea bi kii di Krépin Diatta nekk Monaco moom tamit gannaaw bi nga xamee ne Monaco da si doon jàkkaarloo équipe boobee di Strasbourg nga xam ne Habib Diallo fa la nekk ñoom ñaar ñi nag fasoon nañu si boobu match trop gannaaw bi nga xamee ne kii di Krépin Diatta dugal na bii sax si match boobee nga xam ne ñoom doon nañ si jàkkaarloo Strasbourg ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee nga xam ne daraam doxagul di Idrissa Gana Gueye gannaaw bi nga xamee ne moom Idrissa Gana Gueye mii feuille de match bi nga xam ne waa Paris doon nañ ko jouer si match boobee nga xam ne Paris da si doon jàkkaarloo équipe boobu di Clermont moom Idrissa Gana Gueye mi bokkul sax si feuille de match bi ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Neymar moomee ak Lionel Messi ñuy def seen ay sourire yu ndaw gannaaw bi nga xamee ne kii di Paris Saint-Germain dafa noggatu yu métti équipe boobee di Clermont ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk l'international sénégalais boobee nga xam ne mooy gardien de but wu Clermont moomee muy xamle naan ubbil naa sama buntu Sénégal bu ma soxlaa ñoo koy yàggal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk Alan moomee nga xam ne moo dugal ñaari but yi nga xam ne gannaaw bi nga xamee ne Manchester City da doon jouer premier match ci championnat am c'est-à-dire dañuy jubale Rewmi Quotidien nag moom ma nga fasal sa xëtu njëkkee kii nga xam ne mooy Gaynde Guédiawaye muy Balla Gaye 2 mii nag gannaaw combat bi nga xam ne doon na si jàkkaarloo Gris Bordeaux moom Balla Gaye 2 moo daan Gris Bordeaux moo tax journal bi mi ngi bind di fesal naan un combat durement disputé combat bu yàgg te metti waaye kii di Balla Gaye 2 moo mujj daan kii di Gris Bordeaux ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk président Naples boobee nga xam ne kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale si africain yi ba Kalidou Koulibaly di ko tontu journal bi nag mi ngi nuyu xamal naan kii ñi nga xam ne ñoo jiite confédération africaine de football ñuy waa CAF mer nañu si yooyu la kàddu ñoom waa CAF ñii nag mer nañu torop Rewmi Quotidien dañuy jubale suñu làmb nag moom ma nga fasal làmb ji nga xam ne moo amoon kii di Balla Gaye 2 di si jàkkaarloo Gris Bordeaux te kii di Balla Gaye 2 daan Gris Bordeaux moo tax journal bi mi ngi bind di fasal naan Balla sa relance mooy Balla Gaye mii yëkkatiku na gannaaw bi nga xamee ni moom Balla Gaye 2 mii daan na Gris Bordeaux moo tax journal bi mi ngi bind di fasal naan Gris au fond du trou mooy Gris Bordeaux mii mi ngay gën a suufe moom Gris mii nag gannaaw bi nga xamee ni bari na ay défaite yoo xam ne si ati mujj yi moom Gris Bordeaux mu ngi koy gën a tegle rek ba tey journal bi mi ngi bind di fesal naan kookee di Balla Gaye 2 lem na ay bagage am léegi Balla Gaye 2 ma nga jubali sa kookee di Boy Niang gannaaw bi nga xamee ni moom Balla Gaye 2 mi war na jàkkaarloo kii di Boy Niang bu yàggul ginnaaw biir réew mi dañu jubali bitim réew ak journal bi ñuy wax Mundo Deportivo moom journal bi nag ma nga fasal match bi nga xam ne FC Barcelone da si doon jàkkaarloog Puma muy match FC Barcelone bu mujj si préparation saison moom FC Barcelone ak journal bi ngi ñuy xamal ni wane na boppam si boobule match bu baax gannaaw bi nga xamee ni kii di Xavi daf doon woo supporteru FC Barcelone yi ak fans yi yëpp ñu ñëw Camp Nou supporter bi équipe sa fans yi ak supporters yi nag dafa mel ne dégg nañu boobule woote ndax journal bi mi ngi ñuy xamal ni lu toll woon si 83 000 supporters ak fans FC Barcelone ñoo nga woon Camp Nou di supporter équipe bii di FC Barcelone ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal kookee di Lewandowski gannaaw bi nga xamee ni journal bi mi ngi ñuy xamal ni kii di Lewandowski dugal na première biom ci FC Barcelone googee gannaaw bi nga xamee ni kii di Lewandowski saison ren bii la fa ñëw ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni kookee di Pedri moo dugal ñaari bi moom Pedri moomee nag wane na boppam sa match FC Barcelone boobee bu baax ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ñooñee nga xam ne ñoo dugal biiwu FC Barcelone bi ku mel ni Lewandowski dugal na benn bi kookee di Pedri dugal na ñaar Ousmane Dembélé l'international français boobee dugal na benn ak kii di Aubameyang l'international gabonais bi dugal na benn ak kii di De Jong mi dugal na beneen bi moom De Jong mi nag nañuy desal gannaaw bi nga xam ne président FC Barcelone bi Laporta mi ngi xam le ni dañu bëggoon tàqalikoog De Jong mii nag mais nag gannaaw bi nga xamee ne def na match bu rëy gannaaw bi nga xamee ne FC Barcelone dañu jàkkaarloo kii di Puma kii di De Jong def na si match bu rëy kon nag De Jong mii na des duñu tàqalitoon teg moom saison bi ginnaaw Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim réew ak journal bi ñuy wax sport moom journal bi nag mi ngi ñuy xamal FC Barcelone googee gannaaw bi nga xamee ne FC Barcelone mi ngi doon jouer match bu mujj sa préparation saison moom FC Barcelone gii nag journal bi mi ngi ñuy xamal def si duma yu
métti équipe boobee di Puma juróom benn bal ci dara moom FC Barcelone gi nag journal bi mi ngi ñuy xamal naan ma ngi doxal gannaaw bi nga xamee ne mi ngi doon ci matcham bu mujj ci préparation saison moom FC Barcelone gi wane woon na boppam ci boobule match ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal ni gannaaw bi nga xamee ni kooku di Xavi dafa woote woon fans supporteru FC Barcelone yi ak fans FC Barcelone yi bare woon nañu ci stade de Camp Nou boobee ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal connexion boobee nga xam ne moo doon doxal kii di Lewandowski ak Pedri sa première mi-temps ba doxoon na trop am Diop bi indil Njaay bi doxoon na trop ba tey journal bi mi ngi ñuy xamal naan noo kookee di Lewandowski dugal na première biom sa FC Barcelone gi gannaaw bi nga xam ne l'international polonais boobee saison ren bii la fa ñëw ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné ba beneen ak yeneen i revue de presse jàngeen